أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV asraaru Quraanul Karim ñoo leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Tey ñu ñëw fas yéene jox leen benn vidéo bu am solo, benn sirru bu am solo, maanaam secret bu am solo muy fay wax loo xam ne day fay wax ci lu gaaw a gaaw waaw wax ji ak ñu wax ja toll rek mooy coo am ko xam ne coo da koo dab di moo ci gën a gaaw ci fay ko incha allah rabbi. bu ko defee laay boobu ngeen jàngal mooy laay walaatu xatib nii moom ngay bind cib nen nag nga koy bind da ngay wut nenu ginaar soo wutee nenu ginaar nga bind ko soog si bindee nga yaatal taay gi soo yaatalee taay gi nga dugal ca wax ja soo ci dugalee wax ji soo paree nga fett ko ci aw doj aw doj wala aw xeer soo ci fettee ba mu toj rek wax jooju moom fa lay daal di yam incha allah mu nekk lu am solo waaye lu wér a wér loo xam ni képp koo xam ni coo dab na la wala wax dab la soo ko defee ci kàttanu yàlla coo loola fa lay yam maanaam fa lay jaare fay incha allah ba faaw. mu nekk lu am solo ñu joxoon leen ko waaye di wax ngeen gën di woy di abonné wu partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën si jot ci jariñu bu baax a baax incha allah. di wax ne am nañ fi téere lasraar pdf yi am na pdf it ku ko yittewoo rek bon defee sin ci numéro boobu ci kàttanu yàlla daañu ci mën a am ñu leen di gërëm di topp jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.